asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet yi li nga xam ne mooy coow li nag mooy meeting bi war a am Mbàkke kii di Ousmane Sonko nag moom pare na nee na incha allah vendredi dafay julli dem Mbàkke gunge ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef yi ñu def li nga xam ne moo di meeting bi ñu ne nag dañ koy interdit mu nekk mbir mu doy waar ba ñu jàppoon si ku si mel ni Serigne Thioro Mbacké ak ñeneen ñoo xam ne ay yëpp maa leen di wax ni la Macky Sall respecté wul kilifa diine mi ngi nii de Macky Sall bi mu fa loolu ni si yéen sëriñ c'est pas citoyen ngeen preuve baa ngi nii waaw sëriñ Assane koo ko gën a nekk sëriñ surtout sëriñ Touba la de sëriñ Cheikh Thioro koo ko gën a nekk sëriñ ñoom ñëpp ay sëriñ sëriñ Touba lañ di gis nga li leen Macky Sall di liggéey gis nga ñii ni nekkee sëti Sëriñ Tuba noonu la mbàkke yi dund jamono ji yëpp nekkee sëti Sëriñ Tuba loolu mooy li am gis nga li leen Macky Sall di traité nii jàpp leen yeew leen dugal leen ci kaso si ñoo xamante ne kenn ki honorable la ñoo xamante ne normalement balaa ñu ko war a jàpp dañoo war a sumi mbalaanu kiraayam waaye moom xoolu loolu ñoo fekk nit ci dëkku maamam nga arrêté ko non Macky Sall bon na billaahi Macky Sall moo bon vrai Firawna la quoi waaye dana xam ni ñun waa Touba faalewuñu ko lijjantiwuñu ko Touba Sëriñ Touba ko moom dama ne Touba Sëriñ Touba ko moom Macky Sall moomul réew mi maanaam gis nga Macky Sall dafa am ku ko sauvé mooy Sëriñ Mountakha waaye yàlla xam na ne Macky Sall su doonutoon li Sëriñ Mountakha waxoon ni bu fi ñëwete bu ko kenn yuuxu bu doonutoon loolu wax kàddu googu nga xam ne moom la Sëriñ Mountakha yëkkati woon waaye yàlla bu doonutoon loolu Macky Sall saa su fi ñëwee dana dégg lu ko naqari barki Sëriñ Tuubaa dana dégg lu ko naqari bañu ñu ci dara waaw buy def de n'importe quoi nu ko yemale Dakar ak yeneen région waaye Tuubaa gi moom dëkkul Sëriñ Tuubaa la na leer